asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax di wàccee ku nekk wàcc waayam di leen di ñaanal di sàkku si yéen itam ngeen ñaanal ñu bu baax incha allah di sant di gërëm borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fii di ñu déglu di ñu topp di kontaan bu baax si toppante bi ñuy toppante ñu ñëpp ndaxte dañ leen ñu topp yéen tam ngeen ñu topp yàlla boole ñu fi dajale ñu fi si xam-xam comme niñ koy faral di waxee rek xam-xam bi nga xam ne lu tuuti la lu néew loo xam ne yàlla may nañu ko ñu ngi koy fas yéene bokk ak yéen moo waxoon leen na leen incha allah fii ba une semaine dinaa fexe di leen jox secret bu jëm si wàllu noob yi ndax dafa nekk loo xam ne yombut ndaxte doomi aadama yi ñu si bari tey bokkuñ te jigéen surtout jigéen ak góor bu ñuy noobante parfois dana xaw a doy waar tuuti. moo tax buñ leen joxee lu mat 7 maanaam semaine day nekk juróom-ñaari fan comme 7 jours xanaa nag nit ki nag xanaa ak lu mu mënti demee si juróom-ñaar yooyu dana si war a mën a gis boppam coono yi ñuy daj yëpp leen jox ay secret pour jàmm am si couple yi ndaxte jàmm bu amee si ñaar mu ngi mel ni équipe rek kii day boot ay mbooloo keneen ki boot ay mbooloo kon bu ñaar ñooñu juboo rek ñeneen ñi tam dañuy juboo ñu nekk benn. xale yi mag yeeg lépp moo tax ñuy sonn di leen indil loo xam ne tey jii seen diggante yi dana gën a neex dana gën a am tawfeex di soññ suñu mbokk góor yi ñu yërëm seen soxna yi yërëm seen yaay yërëm seen rakk yi di soññ itam suñu mbokk jigéen ñi ñoom tam ñu yërëm seen jëkkër yi respecté leen fonk leen comprendre leen àddina lépp muñ la dama àddama lépp lu mën a dund lu mu métti métti na ko muñ lu muñ dana jeex. ngeen dal teey jafe-jafe boo koy dund ak problème da ngay dal teey dem si sëriñ yi buñ neen la jox ma nangam ngir seen xaalis joxe ko fa soo leen paree wër naan da leen a def lu métti loolu moom amul njëriñ àdduna da ngay teey lu mënti doon da ngay teey waaw ndaxte yow doomi aadama bi sax mun nga ñaanal sa bopp yow doomi aadama bi rek boo gëmee sa bopp ragal yàlla di jàmb yàlla boo taalee sa loxo boo ñaanee yàlla na defal li nga bëgg ñaan nag doo ñaan tey mu nangu tey moom nga ñaan léegi sax mu def effet fii ba ay 2 ans wala fii ba 2 mois wala fii ba ñaari fan ñett yàlla moo xam waaw waaye na ngeen teey rek si lu bari def leen si teey incha allah ndaxte sëriñ du mbubu mu rëy du kurus du dara waaw dul foofu mbir mi si dënn yi la mbir mi si bopp la ak ragal yàlla itam waaw kon nag duma leen teey fii lu yàgg. lu ma leen di faral di fàttali lu bari rek man duma sëriñ dama leen koy faral di ko wax leen koy waxaat man dama nekk koo xam ne tey jii nii am naa leneen loo xam ne maa ngi si lii nag ay jaaruwaay la rek nekk si yàlla xiir ñu si ñu nekk si moo tax ku ma woo parfois di ma sant ay mbir wala dara dama lay wax li fi ne duma ko xam ne damay toog nit ñi dama fekk si fenn may defar ay ñaan rek wala yooyu doon déedéet waaye bu ñëwee waaye wóoloo nag ba woo ñu nañu maa bëgg nga dimbali ma si nangam ñu waxtaan si. xool ñu tënk su fekkee ne nekk na lu ma mën a def ñu waxtaan si ma def ko dimbalante si incha allah waaw loolu parenthèse la woon kon nag maa ngi ñëw directement incha allah expliquer leen secret bi nga xam ne moom tax a jóg tey pour indi leen ko su ma juumul tey mooy 3e waaw mu des kon 4 waaw lii ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee kamaatara nii ngeen koy gisee ni ngeen koy bindee da ngay def kon bisimilah rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim nga rëdd xaatim bi wal xaytu aleykum abatir minni ak turi Jibril Israël dégg nga su paree nag yaa ngi gis étoile bu ci digg bi étoile bi liggéeyu jàmbur la man maa ko kii nii moo tax mu dëbb ko étoile bi fi si kaw ngay bind sa tur ak sa turu yaay si suuf nga bind turu nit ki ak turu yaay maanaam ki nga bëgg nekk ak moom ci jàmm wala ki nga bëggoon nopp sa bopp su ko defee soo si paree da ngay lem lii nga baal leen ma ngeen tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman dégg nga kun fayakun amin soo paree nag nga lem fooy ba mu baax nga sëf ko fu 10 nga yéen saawarul leen si wérdu moo tax ñu yemee ak yéen fii rek am na ñoo xam ne ba lay waxee wérdu duñ ko def waaw kon nag bu ko defee incha allah rabbi nga sëf ko fu 10 gannaaw boo bindee lii bind tur yi ci biir comme ni ñu ko waxee ak seen tur yaay ki bëgg na ne si kaw ki bëgg na si suuf. incha allahu rabbi kooku noonu ko def ko bu soobee yàlla dina am lu bëgg kon maa ngi yem fii di leen jox di dajew suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.